auzu billahi min asheytaani irajim bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillah annabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli qaalu subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal halimul hakim wajaxal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi asida. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaar, ñu ngi leen di jaajëfal. Dinañ wax na produit yooyu ngeen jàkkaar lool benn bi ci wàllum kàttan lay dox, beneen bi ci bayre, beneen bi di dox ci wàllum koo xam ne rab daf koy yàqal, benn bi di dox ci dindi liggéey ak protège la ba kenn dootu la mën a liggéey. Ginnaaw loolu tey ñu indi leen benn secret boo xamante ni secret noob la, muy noob bu wér, noob boo xamante ni noob def gis la. Incha allah képp ku koy jëfandikoo na nga ko jëfandikoo ci loo xamante ni farata la, bi maanaam koo xamante ni bëggoo mu raw la te nga ñaan ab sëy sa diggante ak moom. Góor gi mën na koo jëfandikoo, jigéen gi mën na koo jëfandikoo, ku ci ëpp soxla ci ñoom ñaar rek mën na koo jëfandikoo. waaye secret bu am solo la boo xamante ni moom képp koo xam ne def nga ko dañ ci gis tawfiix bu baax a baax a baax, macha allah. lu ñu tàmm du liggéey la, tàmm ci am ay résultat lool, moo tax ñu baaxee leen ko. te ni ku loo xamante ni lu jafe la lool lool lool. képp koo xamante ni am na ko muy bëgganteel te bëgg ko comme ni mu ko bëggee, day fexe bind ayatul kursi yu benn rek la ciy bind ba pare waaye daf koy juutal nag. da ngay juutal ayatul kursi yu, soo ko juutalee nga ubbi miim yëpp, mbooleem miim bu ci nekk da nga koy ubbi. soo paree nga def sa waaye nag ba pare da nga wut ñaari ginaar comme ni nga ko ginaar gu góor ak ginaar gu jigéen. soo ko bindee pare nga rend ñaari ginaar yëpp dékk deret ji, da ngay dékk ci deret ju góor gi, dékk ci deret ju jigéen gi, dékk na ko fenn. ñaari tur yi taalib ak matlub, deret ji nga koy bindee, deret ji nga koy bindee, deret yi lee nag mën nga koo bindee bikk, waaye tur yi moom deret yi ginaar gi nga koy bindee. soo paree nga taqale ko, wut biteel bu ñuul kukk def ko ci, wut meewum nag def ko ci, xool foo xamante ni day tàmm du tooy lu baree bare nga gas ba mu xóot, nga juutal biteel bi suul ko fi. wax na ne noob goo xamante ni gu gaaw a jàpp la sax, gu gaaw lool. jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.